Touba Belel nekk ci commune bu Niani Tukulëër diggam ak Tambacounda toll ci téeméer ak fanweeri kilomètre foofu nag jafe-jafe yu jëm ci wàllu wér-gu-yaram dafa fes ndaxte yoon yi baaxuñu ambulance amuñu ko amuñu maternité ci noonu nag kii di Seydou Ba nekk maire bu Niani Tukulëër di yuuxu wala ngir ñu jàppale leen ci. nag mooy li nga xam góom bu mag bi ci poste santé yi premièrement ambulance tey si malade amee fii mënuñu ko jàllale. il faut ñu jàllale ñi mënut ko yor il faut ñu woot mag te dangay woo mag fekkee ambulance bi yóbbu na keneen loolu jafe-jafe la. traitement bi nag yoon bi nga xam ambulance bi sax mënu fi ñëw nawet ambulance bi day ñëw ba beneen dëkk nga doog a jël saret di ko yóbbu ambulance bi jëlaat ko. ba poste santé bi gis nga am na sage-femme wante sage-femme bi amul maternité. te ñaanuma président de la république dañu ko ñaan. deuxième phase PUDC bi mu lancé nii keroog ñu bàyyi ci xel commune Niani Tukulëër ñu xam ne ñun ñu ngi fii ci frontière la ñu nekk. kii di sous-préfet bu arrondissement bu Maka Koulibantang di Mbacke Thiam di dalal xel yi. am na nag loo xam ni état jot na ko def waaye itim ba tey am na loo xam ni sër na ko. nga xamante ni moom mooy yeneen collectivité territoriale yi nekk ci arrondissement bi ñoom it ñu ngi koy def naam. mais ñu gën a dugal seen loxo ci li nga xamante ni moom mooy compétence yi nga xamante ni état daf leen ko transféré teg ko ci seen loxo yaakaar ne li nga xamante ni moom la ñu am comme idée de projet ci fii di commune bu Niani Tukulëër mu jëm ci wàllum PIMA jëm ci wàllum PUDC dinañ ko gën a jëmmal incha allahu rabbi fii nii parce que loolu mooy yéene bi nga xamante ni moom la kilifa yi am. leneen lu ñu mën a jàpp kii di Seydou Ba nekk maire bu Niani Tukulëër ak conseil municipal bi jot nañu tabax benn salle d'observation bi beneen salle d'attente boo xam ni tabax nañ ko tax ci dolli benn logement kii di sage-femme bi ak kii di infirmier chef de poste bi daanaka fa lañ dëkk.